xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fes niki tey ji la Ousmane Sonko woote woon foofu ci Baobab daal dina yëkkati ay kaddu def déclaration wax ak la nga xam ne moom moo di askanu Sénégal la mu leen wax nag du leen ludul la nga xam ne niki démb wax na ko daal dina koy bàyyi la ko waral nag du leen ludul li nga xam ne wax na ko ñi nga xam ne ñoo yor wàllu kaaraange ak réew mi jamono ji daal dinañu koy def ndax arrêté nañu ña nga xam ne ñoo def li nga xam ne moom moo di ñaawteef yooyee waral nag ñu bëri am ci ay gaañu moom Ousmane Sonko en tant que leader bi mu doon nee na wax na ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi nañu demaat toogaat waaye itam bu ñu tontu kenn waaye itam bu ñu saaga kenn bu ñu attaqué kenn la mu leen di digal moo di ñu continuer li nga xam ne moom moo di seen campagne bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo bu ñu yegsee ci li nga xam ne moom moo di 17 novembre Sénégal yi choisir li nga xam ne nag moom moo di seen bopp waaye itam yóbbu retraite ñi nga xam ne jamono ji ñoo fi daal di nekk ca boobu lépp jamono tamit ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias di maire bu Ndakaaru daal dinay xamle ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko daf ko daal di yooleen ndax ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko yàgg naa jooy ñëw fa nga xam ne nag moom moo di ca këram di wax nag di ko wax ne sama kër daal dañu ko bëgg daal di lakk loolee nag moom Barthélémy Dias daal di koy tontu ne duma la seetaan benn yoon si yow sama doomu ndey ñuy lakk li nga xam ne moom moo di sa kër loolee nag di kàddu yi ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias waaye itam moo xam ne jël na ay bagage maanaam jël na pistolet jox ko ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam aal ko li nga xam ne moom moo di ay garde du corps am pendant 8 jours yoo xam ne moom Ousmane Sonko ci carburant lay dawee waaye itam ci li nga xam ne moom moo di otoom la yor waaye itam yor li nga xam ne moom moo di sécurité moom Barthélémy Dias loolee la daal di xamle di wax na nag Ousmane Sonko daf ko daal di yoolee ndax pistolet yi nga xam ne mi ngi koy wax ne daf ko daal di yor loole nag moom yàgg na ko ci jox moom Barthélémy Dias loole nag nekk ay kàddu yoo xam ne doy na war daal moom Barthélémy Dias daal di koy yëkkati kon nag jamono ji Ousmane Sonko décidé na bàyyi la nga xam ne moom la fas yéene woon a def mu di jàmmarloo ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias waaye itam ak ñooñam yi nga xam ne moom moo di ay nervem yi nga xam ne ñi ngi attaqué ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ndawam loole nag nekk loo xam ne ginnaaw démb ba mu amee askan wi ñoo ko daal di ñaawlu ndax violence yooyu nga xam ne Barthélémy Dias mi ngi koy def ci réew mi nekkul loo xam ne yoon la waral nag ki nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur ak ministre de la justice jëlut ndogal arrêté ña nga xam ne ñoo daal di def ñaawteef yooyu la loolee nag nekk loo xam ne lu ñaaw la loo xam ne Barthélémy Dias ay nitam ñoo ko daal di def ci réewum Sénégal la